voilà jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne ñu ngi fii ci Darou Mouhty tey nag seet si benn soxna bu ñuy wax soxna Hawa Gaye dëkk fii waaye tamit am ay triplé ngir ñu fas yéene waxtaan ak moom rawatina lu jëm ci wàllu ko ni nga xam ne rek noonu lañ ko war a taxawoo laata loolu ñu bàyyi ko mun na yokk ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan soxna Hawa ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp waaw ku si nekk maa ngi lay nuyu bu baax a baax. voilà mu mel ni ñu ngi la fekk fii ci Darou Mouhty nga am ay triplé maanaam ñetti doom ndax mën nga dellu si waat ci mbir mi. waaw maa ngi am triplé depuis 17 décembre boobu ba léegi nag defoon naa sax kii benn vidéo boo xamante ne bi ma amee woon doom ci hôpital bi la boobu léegi nag gisuma benn réagir waaw boobu de te ku nekk xam ne dëkk bi dafa metti te xale yi seen papa dooleem demeewul noonu waaw ba si wàllu dëkkuwaay bi tamit. waaw ñëwoon nañu fii seet si ma mais boobu léegi tamit gisaatuma si dara ku si nekk nag maa ngi lay saaku ndimbal te yàlla tax doo ma jàppale ak xale yi waaw. kon daal bu nga déggee ndimbal nga gën a soxla ci lan nga gën a soxla ci wàllu ndimbal. li ma gën a soxla mooy ku ma jàppale ma am dëkkuwaay ak xale yi waaw ak seen wàllu dund ku nekk xam nañ seen wér-gu yaram demee noonu te sax saa ma dama dem di yalwaani ngelaw bi ak poussière bi loolu tamit àndu ak wér-gu yaram xale yi ñaar fan yu dañuy socc mbaa am feebar nga dem hôpital lu ko waral mooy naaj may dem di yalwaan pour am li mu la jëndale couche ak yooyu waaw ku su mel ni suma kilif Cheikh Modou Kara mu ngi fi borom Ndar mais Cheikh Modou Kara boobu léegi jotewuñu toog ngir ma wax ko sumay soxla moom tamit maa ngi koy lancé waa aide nga jëm Sëñ Touba boo seetaanee vidéo bi maa ngi nga taxawoo su njaboot gi wàllu dëkkuwaay ak wàllu dundin waaw. voilà kon daal képp koo xam ne mi ngi noonu dégg nañ ko pour lu jëm ci wàllu ko ndimbal rawatina ñetti xale yi ak li nga xam ne rek moom la ñuy jëfandikoo boobaak léegi ndax am na ku ci jot a taxaw. boobaak léegi am na ñu may jàppale si kër gi su mel ni borom Daar Nooré moom fii la ne ko daf may faral di jàppale. njaboot seen Modou Kara tamit ku su mel ni seen xalil ñoom ñëpp lañ may faral di jàppale. waaw am na ñoo xamante ne ñu may jàppale xëy na yéene bi. bëgg nañ def te sotteegul waaw am na ñu may taxaw pour këyitu xale yi sotti ngir président gi si Marème Faye Sall ak président mun ma jàppale ci wàllu social bi xëy na dafa sotteegul boobu ba tey depuis décembre léegi nag. su familial yi jotoo ci loolu yëpp amaguma si ba tey seen këyit mu ngi foofu waaye ba léegi génnagul waaw. ku la bëgg a jàppale nan lay def. ku ma bëgg a jàppale nga mooy 78 304 89 67 waaw numéro bi mu ngi 78. 304 89 67 beneen bi 78 409 81 77 waaw. waaw. ñu ngi lay sant bu baax. waaw maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm tamit jërë ngeen jëf.